xamante ne soxor ak jalousie jàpp nañ leen dëgg ba xamante ne ñoom fu ñu toog du ñu xalaat dara lu dul def lu bon du ñu xalaat dara lu dul def yëfu lu soxor ah. allo waa Marita maa ngi jéggalu de am ku nekkoon ci ligne bi. waaw maa ngi nuyu ñëpp di Pape Oumar Dia. waaw Mbeng Bada Mabote Mbeng Bada Pape Omar ñoom ñëpp tonja yi kenn. waaw ñëpp ñu nekk ci ligne bi ab sa ñëpp waa. ma ab sa ñu ngi lay déglu. teb bi am na solo. lii moom yàgg nañ ko fii. waaw parce que nit moom boo xoolee ba xool lu bëri boo yàqulee sa mbokk moo la koy ndax jàmbur du jóge fële ñëw yàqal la. waaye lu waay def sa bopp nga ko def ndax loo mun ci def ci àdduna bi nga ko fay balaa ngay jóge ci kaw. ndeysaan dëgg la. man na ñëpp rafetal xol yi. soxor baaxut. dëgg la soxor baaxut. dëgg la de soxor lum la mayul du la ko xaj. billaay. waaw. waxati ko loolu laa am lu may wax maa ngi nuyu ñëpp. merci bi am na solo tolop waaw maa ngi ci suuf. merci Marita am na solo. ma teg ñi nga xamante ne ñi doog a dugg si les activistes sénégalais maa ngi leen di ziyaare yéen ñëpp ñoom Pape Omar yéen